waa tey di tey moom dinoo ñëw pind xale passé lépp muy dame sen muy bekaay muy petit lo muy boy franc ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan yàlla defal leen dem insha allahu rabbi quoi te yàlla moo koy maye ñëpp si yaakaar ni yàlla mënu ñu may ndam insha allah waaw waaw taxaw na ñu ngi ci ñu ngi ci nànk-nànk rek nànk-nànk rek xam nga sino beer ñëw la moom comme ko jotagul daal ñu def ci nànk-nànk rek insha allah insha allah rabbi disaw ñëpp a ngi fi di la namm rek ñëpp a ngi fi di la namm yaay borom parcel mais papa de mais ñu gis ni tey parcel wala jàkkaaroo war a pigin dër bi mu mel ni làmb ji ku duñ toll ñoom ñaar fa la fée dee ngeen waajal tey ay ñetti xale waaw làmb fa la toll ah làmb moom fa la toll mooy gox ak gox di bëre parcel ak pigin wala parcel ak géeja waay genre yooyu làmb fa la toll wala ñëwee la Dakar ak banlieue bi fa la làmb toll quoi sant yàlla nag loolu bu amee rek mbir mi dina si gagné promoteur bi dina si gagné monde làmb aussi dina si gagné ñu koy def rek ci yar ak teggin surtout nag quoi mooy li may wax rek quoi ngeen ñu indi tey dame sen mu war a jàkkaarloo yaakaar naa tonnerre tonnerre jiitu ko si làmb di koo xam ne xam ne ba gladiateur la ngeen waajal dame sen waaw tonnerre tonnerre moom wax naa ko dame sen mu ne ko tonnerre sa grand frère la jox ko cër bi ci mat yëpp li nga war a jox nga jox ko ci teewul nag li nga war a bëreeg moom nga bëreeg ak moom mais jox ko cër ñaan ko yàlla yàlla dafal ko ndam aussi ah di nga dégg petit loo ak fara ak sox bu ndaw yaakaar naa ne loolu moo indi coolu lépp mu am combat bu am am pleur gars yi ne soq Fra dugg ñëwaat na revanche bi waaw combat la rek mais gis na lu ko soq ak Fra defee mu rafet yàlla demee noonu tey ñu daan ñëpp ñibbi si jàmm du am coow du am dara si sportivité ak fair play loolu laay wax ñaari booy yëpp ñoom ñaar ñëpp ay espoiru làmb lañu espoiru dëkk lañu espoiru pikin la espoiru parcelle mais nag du génn cadre sport sport lay yam ku daan it waxuma la Sénégal mais du génn Dakaru kon na gën a rafet rek ñoom ñaar ñëpp ay xale lañu ah que le maire gagne mais yàlla ñu yàlla jox ndam ni ngay waajal sitoo sitoo barki de moo njaay bi nga ko gisee dañuy combat bi dama ko gëna dama dem ba si biir gën ko bëgg doo bëgg combat bi ndax Papa Sow am na fu mu xamanteni ni ma nga fa ca làmb ji tamit il faut mu ñëw wane ni Papa Sow mi maa ko mën waaw mais loolu xam nga waxa ku nekk rek boo waxee dañuy yaakaar ni yaa moom yaa bëgg làmb moom ku jër bëgg ko ndax ku nekk da nga am ay nawle da nga am ay soppe da nga am ñoo xamante ni boo jógee ñu jóg làmb nag mënul weesu làmb quoi man si le cadre sport rek laa ko teg toujours laay waxee quoi làmb la rek dinañ def li ñu war def yëpp ñaan yàlla yàlla may ñu ndam insha allahu rabbi. Aywa.